asalaamaaleykum wa rahmatullah Saa Wolof maa ngi lay ziar di la nuyu di la jaajëfal bu baax ci sa taxawaay ci sa tontu ci vidéo bi nga xamante ni moom laa def démb par rapport ak li Thérèse xaw ma lan wax ba mu yëkkati la ba nga wax ba mën a défendre wolof yeeg yooyu ma am ci sama réaction donc gis naa commentaire bi dama ne xam def ko réponse vidéo comme ça mu gën a direct mu gën a clair nga jot ci daal tontu naa sax ci commentaire yi waaye jot naa jéem naa fexe daal ba pour bind wolof bu leer boo xam ne du am faute waaw parce que xam naa ne que ni yow moom waaw côté wolof moom bu ñu la laalee rek moom mu ngi noonu tey yu dee donc ñemewu ma sax bind def faute ci wolof. ok donc pause parce que dafa am benn affaire bu ñëw sama xel ci bi may def montage vidéo bi waaw parce que dama gis Abdoulaye Cissé ci kii bi moom moo tontu waaw soo duggee nag ci compte bi gis ngeen ko nii Saa Wolof ceddo bi lay def waaye daf mel ni Saa Wolof nag dama ko xamee ak beneen chaîne moo tax ma ne xaaral ma pause vidéo bi nii comme ça ma wan leen au cas où bu nekkee ndax Saa Wolof yaa commenté lii waaw sinon bu nekkee du moom tamit quand même naa bàyyi vidéo bi rek mu jàll mu doon réponse par rapport ak commentaire bi ak commentaire bii maa ngi nii sax tontuwaat naa ko fii ne ko damaa bëgg a leerlu ndax Saa Wolof la wala déet parce que dafa mel ni Saa Wolof dama ko xamee ak beneen chaîne bu dul bii waaw ay ca boog ñu eggali waaw maa lay jaajëfal daal gis naa réponse bi waaw te effectivement li nga wax dëgg la ne nga réew mu tas naafeq ak parparloo moo ko yàq loolu dëgg la moom moo yàq réew yu bëri waaw fii ak nit a ñu def dul yoon ñu di ko teg ci yoon réew mi kanam la jëm waaw maanaam daal réew mi tant que ñu ngi koy teg ci dëgg ci yoon réew mi ci kanam rek la mën dem quoi waaw loolu tamit dëgg la waaw waaye neesal lu ñaaw mooy yàq penc mi waaw neesal lu ñaaw la def naa ni nga ko bindee noonu ni ma ko liiree ni ma ko jàngee noonu la muy noonu yow moom dama la ñemewul dara ci côté wolof ragal naa bind sax wala wax lu xaw a méngoowul ak wolof tuuti nga dóor ma dinañ gën a jàng gën a yeesal waaw parce que loolu mooy yoon sax nag ñii tooñ la ñu war a wax ñu bàyyi tooñ maanaam ñii tooñ lañu war a wax nañ bàyyi seen tooñ bi te bañ a wax ñi nga xam que ni moom ki nga xam que ni moom la ñu tooñ ñu bañ koo wax bul mer waaw man nag jàpp naa que ni ñaari côté yëpp xam nga bu nekkee kii tooñ nit la nga ne ko bàyyi tooñ bu war a mën a bàyyi tooñ baax dootul soxla ngay dem ci kii ñu tooñ naan ko bul mer waaye itam bu nekkee kii tooñ moom peut-être sax est-ce que sax du loolu la ci bëgg pour nit ki mer su boobaa da ngay dem ci ki nga xam que ni moom moo war a mer nga dem ci moom bu nekkee nit la nga ne ko bul mer foofu laa bëgg a waxee man personnellement quoi dem li may wax loolu la woon surtout waaw nga xam que ni sûrement que ni maanaam miniature bi sax dama cee bind piège iblis waaw sûrement di nga gis koo xam ne dina jug am lu mu wax ci benn waaso ngir waaso woowu noonu mer waaw léegi nag waaso woowu noonu bu meree bombe bi kalaate problème am waaw donc nag bu nekkee xam nga ni wala boo présenté nga di que ni kee li mu wax c'était pour provoquer wala dara da ngay dem ci ki nga xam que ni moom la ñu provoqué ki nga xam que ni moom la ñu tooñ nga ne ko xoolal kii kat lii mu def nii lii la ci jublu bul réagir bu ko may donc am nox boo ko réagiree rek da nga koy may moom li mu bëgg da nga koy may ndam loolu noonu te man nag wax dëgg yàlla foofu laa doon waxee daal waaw te effectivement waaw bu nekkee nag ni ma taxawee moom peut-être taxawaayu naa fekk la maa tooñ man kon su boobaa moom man maa tooñ quoi waaye li may wax moom lenn la rek mooy que ni Sénégal instant bii nii on n'a pas besoin soxla wuñ fi dëgg yàlla débat wu waa ay kii lii la kee lee la man lii laa damay léegi non am na loo xam ne dañ koy dégg bi ñu juddoo ba tey mooy Sénégal benn bopp la kenn du ko xar ñaar man de mosuma ko dégg ci séeréer mosuma ko dégg ci joolaa mosuma ko dégg ci maanaam ci làkk bi laay wax waxuma ci waaso mais ci làkk bi laay wax mosuma ko dégg ci làkkum mosuma ko dégg ci làkkum mosuma ko dégg ci làkkum waaye ci wolof làkkum wolof làkk mos a dégg ci làkkum wolof làkk mos a dégg Sénégal benn bopp la kenn du ko xar ñaar waaw loolu def naa su ma juumul wolof la bu set kon wolof ci boppam moom moo nangu ñu bañ a xaar réew mi ñaar waaw bu ñu demee nag ba tey nag xam nga waaw ñu ko mooy noonu daal ñu xëccoo gauche ak droite non kii nee na lii ñii la wax lii ñee la wax lee man foofu mooy sama problème waaw ñu bañ a daan ci piège boobu noonu loolu rek laay ñaan quoi bëgguma vidéo bi sax gudd mais loolu rek laay ñaan waaw mooy ñu bañ a daanu ci piège bi quoi ñu xam que ni ñun Sénégal ñun ñoo mag loolu ak fépp fu ñu mënti féetee man loolu rek laay wax ak fu ñu mënti bokk fu ñu mënti féetee lu ñu mënti waa téye suñu xol yi ñun ñëpp nañu àndandoo doon benn waaw loolu képp laay wax waaw maa ngi lay ziar nag di nuyu bu baax a baax waaw ni nga waxee tamit noonu la te dëgg la effectivement li nga wax mooy dëgg waaw c'est-à-dire réew bu dem ba jaxasoo rek naafeq ak parparloo boobu noonu moo ko yàq dëgg bu wér péng la waaw moo tax kenn warul ràcc jëmale ci kanam bu kenn ràcc jëmale ci kanam waaw nañu bokk bool bi rek niñ ko tàmmee niñ ko xamee teg bool bi ci digg bi ku nekk dugal loxom dànk waaw nañ ko defee noonu rek waaw nga xam que ni su boobaa moom jàmm ne ñooy waaw mais bu kenn jéem a xëcc di nan lañ koy waxatee sax di ràcc mu jëm ci kanam moom daal waaw mu ngi noonu nañu bokk rek Sénégal ànd ay mag ak rakk lañ ay doomu baay lañ ay doomu ndey lañ
waaw ñun ñëpp ñu ànd doon benn waaw bu kenn xàmmee boppam bu kenn xàmmee moromam nañu àndandoo doon benn waaw loolu daal laay wax daal waaw mu ngi noonu maa ngi ciy jégal maa ngi jégal na bu baax bu nekkee frustré naa wala bu nekkee te gëm naa sax na demeewul noonu waaw da nga doon ñoo koo xam ne da nga am say valeur rek da nga am ay valeur yu yoo xam ne amoo droit wàcc waaw dafa am loo xam ne da nga ko war a taxawal ci réew mi amoo droit wàcc ko waaw amoo droit wàcc ko sama genre bii nii buñ fi nekkee instant bi nii di wax boo xam ne yaa ngi gis mënuma sax wax maanaam phrase bu complet te boolewuma ci mu français exemple loolu noonu nag taxaw ci xeex ko ba mu dañ dañoo war a làkk wolof bu set wicc damaa war a làkk wolof bu set wicc su ma juumee ba bind sama commentaire nee naa la damay ragal tooñ damay ragal ñiy tooñ xam fi metti ñu duut fa baaraam waaw ñën naa ko bind ci wolof de damay ragal ñiy tooñ xam fi metti ñu duut fa baaraam ngir yokk mer day mujjee mel ni ab ndëgg sërëx nga baal ma nag saa wolof bu dee mbind mi jubul lool waaw maa ngi jéem bañ a def faute gis nga jëm naa jéem a wax wolof bu mu jeex mais malheureusement boole naa ci faute waaw mot français la waaw bu nekkee am na mën nga ma ko wax ci wolof ma xam ak ni ñu koy bindee boo ma ko waxee sax mën naa xam ni ñu koy bindee waaw maa ngi jéem a góorgóorlu ci wolof bi mais muy noonu daal lii daal laa ci bëggoon wax maa ngi jégalu di la ziar di nuyu ñëpp di leen jaajëfal yaa ngi dem